أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. لي موي تيرب سيرن توبا في تود سلكul jawahir dafa def ni ñaari xaaj boo xam ne ko jëmale ci wàllu àdduna ak xaaj bu mu jëmale ci alaxira. xaaj bi jëkk bi nag jëm ci wàllu àdduna moo tàmbalee fii mu wax ne bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi aji xéewal xéewal yi dijj yi arrahimi yàlla mi aji xéewal yi sew yi. bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy maasale yërmandeem ci àdduna xéewal ñëpp mooy xéewalaali sax ñi koy weetee ko mooy arrahim nag mooy yàlla mi xéewal ci àllaaxira rek ñi gëmoon ci àdduna. wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayidina sunu sang muhammadin muhammad wasallama tem dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu. yàlla na yàlla dolli teraanga sunu sang muhammad dolli ko mucc dolli ko xéewal dolli ko mboolem ay bokkam ak i saxaabaam. alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne allama xamal na al insaana nit maa loo xam ne lam yaalam xamu ko woon. yéena mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomi aadama xamutoon dara yàlla walbati ko xamal ko ba mu xam lu bare bari ci coobareem. tumma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu ala nabiyihi yàlla na nekk ci yonanteem ba safiyihi kay aw tànneefam alaylami kay géej alaylami ka di géej wa ala alihi ak ci ñoom wa saxaabi ak ay saxaabaam maa omi la li feeg jëf loof na niki li feeg bind loof na alqalamu xalima ga fawqal alwaaxi ci kaw alwaya wal awraaxi ak kayit ya. nee na yàlla na yàlla dolli salaatu ak salaamu yonanteem bi nga xam ne aw tànneefam la di ko mel ne géej. yàlla na yàlla dolli salaatu salaamu ba tey ay mbokkam ak i saxaabaam li fekk nga xam ne ñu ngi jël xalima di ko bindee ci kaw àlluwa mbaa ci kaw kayit rek yàlla na yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. amma baadu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi fa yaquulu dana wax al mudnibu aji bakkaaru ja arraaji kay aji yaakaar wa xufraan rabbihi jëggalub boroomam ahmadu bamba te mooy ahmadu bamba xafara yàlla na jéggal allahu yàlla lahoo ñeel ko wali waalidayhi ak ñeel yaari waajuram wali jamihil ummati ak ñeel mboolem xeetu yonante bi ak damba bakkaar ba. nee na gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi man ahmadu bamba mi nga xam ne dama yëg ci sama bopp bari bàkkaar te yaakaar yàlla jéggal ma ko kon yàlla na ma yàlla baal man ak say waajur ak mboolem xeetu yonante bi yàlla na yàlla boole baal sunuy bàkkaar. nee na maa ngi wax ne haza lii kitaabun ab téere la nafiisun buy aji sell wala buy aji gànjaru mooy foor li annahu ngir naka moom aniisun aji wett li la li ma ñeel ka nga xam ne laa sama xoo taxoo naag moom. nee na téere bii day téere bu sell la bu bare bari njariñ doy na wéetal sëkk sax ku taxaw moom rek mu doy na wéetal. samaytuhoo tuddi naa ko silkal jawaahiri fiilu ko wurus ya silku day firi fiil mooy wëñ wala fiil ga ñu nas ay per al moo tudd silku. téere bi da koo tuddi nag caqub ay wurus ci misaal daal man nga ne silkal jawaahiri caqub ay wurus fii axbaari sarairi ci xibaari mbóot ya. yéen téere bi kon tudde naa ko silkul jawaahir fii axbaari sarair boole naa xam-xam yu sell yu am njariñ nas ko nas ba mel ne caq tudde ko nag silkul jawaahir fii axbaari sarair wa ja'altuhu te ma def ko abwaaban mu di ay bunt. nee na nag ay bunt laa ko def albaabu bunt bi
al awalu bi aji jëkk fi ahwali dunya nekk na ci mbiri àdduna wa fi dhikri xikaayatin ak ci tudd ay nettali wa fawaida ak ay njariñ waaw nee na buntum njëkk bi dama ci wax mbiri àdduna ni mu doy waar te da nga ci déggaale itam ay nett yu bari lool ak ay njariñ yu tegaloo yu bare waalam na nga xam nag ne ay waxal axu yow mbokk mi fillahi ci yàlla xamal nag ne anna raaxata dunya naka nooflaayu àdduna ayyaamun ay fan la qalaa'ilu it way néew wa aktaruhaa te li ëpp ci ñoom kat mu naxasun lu ñu naxal lay doon bittaxa bi ci coono wa mashoobun tey lu ñu jar mooy jaxase bi nasa bi ci coono wa bi sababi xaa te ci sababam kat tafoot lay rawe raaxatul axirati nooflaayu alaxira allati alaxira ma nga xam ne xiya moom addaaimatu mooy aji sax ja albaqiyatu ja aji des wal mulku te mooy ngóor ga allasi ga nga xam ne laa fanaa ajeetub jeex laxoo di ko ñeel wala nihaayata di deetub yamukaay mu ne li ma lay njëkk xamal mooy adduna mii kat am nooflaay yóbbu ci maanaam boo ci doon noppal gu mat itam ay fan yu néew lay doon te mu ne sax nooflaay boobu mënta mat ndax foo fekk nooflaay adduna yàlla da cay rax xeeti coono xeeti musiba xeeti naqar yoo xam ne mooy tax nooflaay ba du sotti te mu ne nag boo fi bëggee noppalu nag sax nooflaay boobu ngay jéem moo lay far xañ nooflaayu alaxira nooflaayu adduna bu gàtt bii te ñàkk solo lool te mënees fee noppalu sax daanaka ñene boo ko dee jéem boo bëggee noppalu fii ci àdduna nga xañ sa bopp nooflaayu alaxira ma nga xam ne ci dëgg-dëgg mooy nooflaay ndax alaxira mooy kër-kërul jeex mukk te fa la ñu amee ngóor goo xam ne ak folliku du ca topp mukk nag fa sahlul aji yomb la xalal xaaqili ci aji xellu ay yasbira mu muñ fi haadihi al ayaami ci yilay fan alqalaa'il yi di way néew li yanaa la ngir mu am raaxatan nooflaay daa imatan bi aji sax bi lan xidaa in ci lu jeex mu ne kon nag ku xellu war ngaa mën a muñ coono àdduna yi nga xam du yàgg ay fan dong lay doon du dugg nag ci nooflaay bu sax faaw bi ci àllaaxira te du jeex mukk ne ku yeewu daal dana nangu muñ coono bu néew bi di fan yu gàtt daal dugg ci xéewal goo xam du am fu mu yem waxad awdaxa leeral na cheikhuna sunu sëriñ alxasaali yu temal xasaali radiallahu anhu xaala dunia mbirum àdduna xalaa am silatin ci ay misaal yu bari daa wax ne al imaamu alxasaali doon na leeral mbiri àdduna ba joxe ci ay misaal yu bari min xaa bokk na ca ne anna rasulallahi naka yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na fii sihrihaa ci njabarub àdduna ne ihdaroo wattandiku leen adduniya àdduna fa innahaa naka moom asxaru moo gën a jabare moo gën a dàq jabar min haaruuta ci haaruut wa maaruuta ak maaruut mu ne yonante bi nee na woon na ngeen wattu àdduna ni mën a jabare ni mën a note nit ci njabar mu ne sax ni mën a note ci njabar moo ci raw haaruuta ak maaruut haaruuta ak maaruut des na ko jàng ci alquran ci suuratu baqara fa ñu tuddee njabar wa awalu sihriha njëlbeenu njabaram ak njabaram mooy annaha naka moom turi ka dalay wan te annaha daanaka moom saakinatun aji dal la xindaka fi yow mustaqiratun te aji soxla maa ka ànd yow te wa iza ta'ammaltaha boo ko setantalee xiltaha nga jortu ko saakinatun muy aji dal wa hiya te fekk na moom haaribatun aji daw la min ko ci yow naafiratun te aji fañ la xan ko walis la xalaat dawaami ci sax wa innama tatasallalu naka dana rocciku zaratan tuuti zaratan mooy fi aw sangaleñ ci gannaaw sangaleñ mooy tuuti rek ni bokk na ci ni àdduna mën a naxee mooy da ngay defee ne yow la àndal te du tàggoo yow mukk te dikkati yow boo tuut wax ji gën a wóor mooy mi ngi rocciku ndànk te yow ko kon bokk na ci ni mu lay naxee daal mooy day mel ni day ànd yow nga nekk ci moom te du jeex mukk waaye boo ko dee seet mi ngi rocc ko ndànk-ndànk day jékki-jékki rek jeex wa matalu dunia misaalum adduna ka matali zilli mi ngi mel ne kem ab ker mel ne ker
itaara ay taxoo boo ko gisee xasib taxoo nga jortu ko saakin muy aji dal waxuute moom yàmburu dana wéy